ci loolu Aar Sénégal aussi yeneen coalition yu ñu rejeté ci parrainage bi mais dañu jékki-jékki dégg ñu ne dossier wu Yewwi Askan Wi bu Dakar dañ ko rejeté parce que le dossier bi n'est pas paritaire au niveau de Dakar waaw loolu nag ñu bëri ne Yewwi Askan Wi teg ko ci ne ay cuune feeñ na ci mais ñu demaat ba quelque temps dégg ñu ne Benno Bokk Yaakaar aussi jurisprudence Malick Gakou bi dab na leen en 2019 ba tax na tey ji ñu ne dossier ñoom aussi waruñoo jàll waaye tamit sénégalais yi jaaxle jékki-jékki dégg ñu ne Yewwi Askan Wi tamit def nañu njuumte goo xamante ne yaakaar naa ne seen dossier mënta jàll te njuumte boobu aussi moo dal Benno Bokk Yaakaar ci seen liste bi nga xamante ne ci 43e ak 44e position la liste n'est pas paritaire maanaam bëri na coow loo xamante ne daal jaaxal na sénégalais yi ba ñëpp ñu ngi yaakaar ne élection yi ñu jëm bu ñu deful attention du jur jàmm ci réew mi dama koy tàmbali ci Amadou Ba Amadou Ba yow mi bokk Pastef coow li daal xaw na doy waar loolu du ma ne Pastef Yewwi Askan Wi laay wax sax ñu gis tey jii jamono ji rejet dossier yi coow li ci am que ça soit muy le dossier de Yewwi Askan Wi à Dakar ñu rejeté ko parce que la liste n'est pas paritaire Benno Bokk Yaakaar aussi ñu ngi leen di jiiñ jurisprudence Malick Gakou dégg nga Mimi Touré génn bi mu ci génne ne ñoo ci yokk benn sax pour en cas yooyu yëpp aussi nekk na lu Sénégalais yi bëgg xam daal les tenants et les aboutissants lan moo waral coow li ci langue politique yi rawatina rejet dossier yooyu. waaw kay sëñ Mass jërëjëf xam nga maa ngi koy wax rek bu yàggul Sénégal maanaam tey image bi muy joxe. ci opinion nationale bi face aux enjeux yi am que ce soit Ukraine ak insécurité bi. nga xam ne moo waroon nekk tey les débats ak les programmes pour les élections législatives. Absolument. ak instant bi loolu la ñu waroon a waxtaane malheureusement coowal politique encore une fois ci ay élections ñëwati na. depuis que le président Macky Sall fal nañ ko jàppoon nañ ni lépp lu doon coowal politique débat yooyu nga xam ne du ci ay programme du ci dara. féete nañu ginnaaw ndax Sénégal bi mu dalee dem élection c'était avant les indépendances. Donc on a une longue tradition ci ay élections. ok ñu gis ni moom depuis nag bi mu yéegee li ñu doon xaar mu dindi ko ci réew mi depuis le code consensuel de 92 defoon nañ ni dañoo toog ci ay acquis yoo xam ni juróomi at yu nekk rek dañu yéegaat benn niveau bu bees. mais depuis que ñëw na ñu gis ni toute sa stratégie électorale consiste à utiliser le processus électoral pour faagaagal ay adversaires moom dafa jël le code électoral daat ko bëgg koo def benn premier tour élection boo xam ni buñ nekkee bu waree am ñaar fukki candidats yoo xam ni dañoo war a jàmmaarloo ak moom su ko yëlëbee ba pare ni mu ko bëgg a yëlëbee ñett la ciy dese wala ñeent déjà moom premier tour la gis nga bi mu ñëwee ak léegi fi ñu jaar ak moom. fi ñu jaar ak moom toog nañ mu xëy suba bett ñëpp ak parrainage laajte nañ ñu ne ñu dañoo bëggoon a wàññi parti politique yi moo tax ñu ne ko am na xëy na yoon bu gënoon gaaw wàññi parti politique ndax loi bi dafa ni parti politique at bu ne na ku nekk yónnee lan mooy ay militant am lan mooy budget am nan lay fonctionner. ku ko deful ba le 31 janvier na ministre de l'intérieur jël benn xaatim daal ni ko yow dootoo parti politique parti yoo xam ni kenn mësul gis fan la ñu am dañoo yore seen récépissé toog ci chaque élection ñu jaay. képp kilifa gu jóg amoo temps am élection ñu jaay la sa récépissé rek. ñoom noonu lañ fi nekkee. donc moom côté boobu mënoon na cee def dara parce que moom mi nekk APR xam na ni mësta déposé li ñu ko xam ni yoon wax na ko ci ay rapport financier yu mu waroon na déposé au ministère de l'intérieur APR mus ko def déjà. donc indi na parrainage 2019 ñëpp gis coowal parrainage fi mu yeggoon. ñu yóbbu ko CEDEAO ni ko sa parrainage bi de ni nga ko defee baaxul. ñun de saytu nañ ko te ñun mënoo ni dañoo jàppale opposition wala kenn gis nañ ni sa parrainage bii de ni nga ko defee su continuer day am problème. ok soo gisee sax coow li yegsiwul ci élection locale yi. parce que dañ ko maintenir woon ci locale. Union européenne mission d'observation bu Union européenne bi fi ñëwoon ci élection présidentielle 2019. liñ bindoon dañ ni ko. sa xawma di nga ko bàyyeeg doo ko bàyyi ni nga ko parrainage moom foog nga seet ko mais boo ko bàyyee local moom mënul ne. loolu moo tax mu bàyyi ko ca rapport boobu la ñu bindoon à la veille de le lendemain de l'élection présidentielle ni ko local moom mënoo ci def parrainage ndax coow loolu kenn mënu ko àtte moo tax mu bàyyi ko mais bi ko CEDEAO nee xoolaat ko dafa lànk donc tey suñu yegsee tey. 2012 lañ ko faloon. parce que côté boobu bëgg naa aussi précision. CEDEAO est-ce que daf waxul Macky Sall parrainage bi bàyyi ko dafa ne xoolaat ko. lu leer laa la dafa ni ko. parrainage moom ala kulli xaal mënul xëy na
baax na pour ñi nga xamante ni dañoo bëgg a bokk ci élection yi bañ a bari trop. mu mel ni élection bi dafa niru leneen. waaye demal nga seetaat ko benn ci gënoon a wax mu am solo ni ko bu dee yow da nga ni ku nekk benn nit nga mën a benn parti nga mën a parrainer. te kuñ parrainewul du bokk. xamal ni ki parrainé dafa voteel kooku rek le secret du vote détruire nga ko. absolument te loolu mën nga ci teg pression ay nit. bourse familiale ku ci bëgg kaay ma jël sa base de données bu ma leen ne parrainel nga bañ doo ko am. maanaam moyen de pression yi yooyu la ko doon tere. ba pare ni ko seetaatal pourcentage yi nga ci teg. parce que le but d'une élection aussi wax nañ dañoo war a rationaliser ñi ci accès bi. mais le but d'une élection c'est de donner aussi légitimité ñi war a gouverner après. mais yow bu tey jii boo ñëwee ne élection naa fexe ba principaux opposants yi du ñu bokk ci say manœuvre indi ay doublons ñu gis li xewoon 2019. Mimi Touré dem ñu forcé ko dugal ko moom mi ëppale parrain ni woon am na 2 millions de parrain. 2019 ñu forcé ko mu ànd ak ay policiers buuxante njëkk a dugg ñu ne moom ak i parrain képp ku ñëw ci yow moom la ñuy natte doublon bi ñu xamee ni ren dañoo nar a jaayanteeg moom ci lañ nañ ko def tirage au sort tout ça pour dire quoi lii yëpp ñi organiser parrainage ñi parti politique yi ñi fa ne duñu ay cuune gis nañ ay parti premier ministre yu jàll. parti yoo xam ne ay ministre de l'intérieur ñoo nga fa woon ñoom ñoo doon organiser élection jàll. ku mel ni Khalifa Sall bu muy organiser moo nekk mandataire u parti socialiste depuis les années 90. boo demee conseil constitutionnel arrêt 2000 ak yooyu da nga fa fekk turam. ku xam droit électoral lañ. du ñoo xam ni ay cuune lañ mais maanaam une dëkk boo xam ni dañ ni la joxal une organisation indépendante dooleel ko mu organiser élection yi nga jox ko ay moyens parti yi bëgg a dem mu defal leen ay formation parce que le but. mooy nga fexe nit ñi participer parce que tey jii su doon lépp dafa jaar yoon Benno Bokk Yaakaar gagné kenn du ŋaan dañ naan président gagné na am na légitimité kenn du ne nañ leen ko dem contesté ji ci mbedd mi loolu mooy but d'une élection en tout cas fii ñu yegg si daal mooy coowal Dakar am na mais avant coowal Dakar googu waaw état du Sénégal naka lay mën a tënkoo ci CEDEAO te respecté wul souvent ndigal bu jógee ci CEDEAO yu jëm ni duñ ko respecté est-ce que aussi loolu taxul ñàkk manque de respect boobu ñu am envers la CEDEAO aussi parce que mën nañ jàpp ne ñenn ñi mën nañ jàpp ne manque de respect la est-ce que du jur tamit coow parce que coowal parrainage bi dafa mën ni CEDEAO am na ci dëgg. moom kay nee naa la ñi ko doon wax ñëpp tey jii defoon na ni xel xam nga mbirum yàlla dafa mbir mi foog ñëpp nag nangu ni. yàlla ak mbiram ñoo ñëw. ndax yàlla moom buy muur bëtu nguur wax dëgg yàlla. ñu ne la déposer nangami parrainage nga juum yokk ci benn yow ak sa administration pôle parrainage nga xam ni ancien premier ministre moo ko dirigé. junni nit ñaa nga fa di liggéey parrainage yi nga ñëw mujj ëpp benn kenn ci ñoom gisu ko ñu jël seen parrainage yóbbu ko ministère direction générale des élections foofu nga xam ni seen administration la Antoine Diome ma ko jiite teg leen fa. ñooñu ñëpp liir te gisuñu problème waa Sénat gisuñu problème. ñu signé xaatim ba ni déposé nañ ñoom ñëw ci télé bi wan ko ñëpp ni lii lañ déposé. te gisuñu ni ëppale nañ benn. ah mais sëriñ bi lii mbirum yàlla Mimi Touré moo wax lu leer Mimi Touré nee na ñoom ñoo ci yokk benn au cas où. xam nga loolu ba mu koy wax. waxu ko daanu sareet la. parce que buñ nee la yamal fii doo ci yokk benn au cas où. xam nga bu ko neexoon kon mu ne minimum biñ ma laaj maa ci wàññi benn au cas où. lu tax minimum bi moom mu respecté ko dépassé minimum. li ci am nag mu garaaw te loolu moom dinañ ko wax. ministre de l'intérieur problème bi am na le 4 man xam nga ni bokk naa ci njëkk a bind ni ñii de Malick Gakou résidence Malick Gakou dina dal seen kaw. mu xëy suba mu publier ci journal officiel le 5 mai. absolument benn arrêté boo xam ni dañ koo bind uniquement pour dimbale Benno Bokk Yaakaar ndax li mu ci bind mooy affaire u surplus bu leen ko toppatoo mais yow. non seulement conseil constitutionnel wax na te ñëpp xam nañ lan la ñuy wax la hiérarchie des normes. arrêté day respecter décret day respecter loi day respecter constitution. conseil constitutionnel nag ma ne ca kaw nee na moom bu xasee jël décision du autorité politique administrative judiciaire boo xam ni mën ngaa teggi li mu wax. moom moo ni ku ëppal benn parrainage ñàkk nga. xam nga tey ministre bi ñemewul woon a bind ci biir. caution ku ko indiwul ba date bi jot garaawul sañu ko. donc dimbale na leen ci bi yoo gisee ni mu bindee texte bi nee na ki am surplus parrainage nañ ko bàyyi mais fàtte na ki indi moyen nag. lan moo tax deful boo dee boo indee lu plus baal na la léegi lu tax boo indee moyen mu nar a dal sa kaw moo lay wan ni ministre de l'intérieur def na une forfaiture juridique bu doon beneen dëkk dañ koy poursuivre pour haute trahison. ah bon ndax warta woon a bàyyi jël arrêté frauduleux.
yow ñu ne la arrêté bi nee na moom mooy régir élection yi nga bàyyi ba nit ñi déposé nga génne ko arrêté bi musuñu ko gis kenn musu ko dégg kenn musu ko teg bët. le 4 lañ déposé nee na le 27 avril la ko publier la ko signé moo ko wax de kenn musu ko gis mais mu ngi ko génne le 5. arrêté bu génn le 5 mën na rétroagir ay événements yu ku déposé le 4 muy ñëw di la régir loolu fu ñu ko mës a gis xam nga defoon nañ fi faux décret bi ñu joxoon Aminata Tall bu conseil économique ba ko waa Pastef génnee ñu ne décret bi existé wul bàyyi yaa xam mbay génne un faux décret publié ñu toog ñetti weer ñu soog a génnewaat beneen décret donc manipulation institution yooyu moom lañ war a dénoncer. liñ ci mën a wax fii à ce stade mooy président de la république ak Benno Bokk Yaakaar déglu nañ nag lu ne bi ci mujj mooy bu Babacar Ba bu Forum Civil yegg na ci ba ni conseil constitutionnel bi muy dal kaw ci kaw Malick Gakou dafa meroon mës ngaa gis nga ni Forum Civil nga ne naan je pense que le juge constitutionnel était un peu énervé moom ku ko wax mu dugg ci bopp juge constitutionnel naan dafa énervé ba pare naan waxul sax dafa ni ko aurait suffi ki journaliste bi mu dendal ni ko da ngaa juum suffit la wax ce dépassement suffit à invalider votre candidature. de toute façon am na ñu koy interpréter neneen aussi nu leen neex mën nañ ko interpréter l'essentiel ñaari yoon la Malick Gakou dem ci conseil constitutionnel. ok bi ci njëkk yóbbu na ay parrainage am lim njëkk a bind li nga déposé ëpp na ok ku ñuy wax candidat Mamadou Ndiaye président dafa indi lu manqué lim ko njëkk a wax li nga indi daa manqué nee na nag man su may def analyse du ma yem ci da ngaa manqué léegi ëppale dàq la déedéet damay continuer sama analyse xool ndax sa carte d'identité baax na ndax am nga 35 ans xam mënoon naa yem ci dàq mais nee na bu ma càmbaree lépp dama bëgg juridiction yi ci suuf xam code électoral nan lañ koy interpréter ok moo tax day xool ndax caution nee naa la am na candidat Aminata Sow Sidibé dem na ci ba ni ko mënoon na ko dàq ci suba yow de sa extrait de naissance ak sa carte d'identité sa turu yaay yi bokkul te loolu bu amee dafay wax léegi nag bi mu génnee lépp loo xam ne juum na soog laa wax nag dàq naa la mais du tudd lan moo tax mu dàq ok ba ko Malick Gakou saisiré 12 minutes mi ngi wax te waxagul ci seen liste bi. non bàyyi ko mu ñëw déglu bu baax de nit ñaa ngi déglu 12 minutes. s'il vous plaît te waxul ci listam. waaw mais oui voilà te mën nga ko laaj comme question. may poser question nag s'il vous plaît rek. bàyyi man sama wàllu liste damay bàyyi ak yéen. waaw ñëwal sama wàllu liste. du ma ko défendre damay bàyyi ngeen. déedéet waxul nga défendre ko nga expliquer ko Sénégalais yi. la deuxième décision. waaw ko Malick Gakou te loolu nag la ñu jël ay journalistes ak waa société civile. ni leen bu leen tudd deuxième décision. ok le 13 la woon. le 20 janvier Malick Gakou conseil constitutionnel ñëwaat ci moom mu ne leen man de d'accorduma ci li ngeen jël décision. ok ndax sama doublon yi moo tax ak man damaa tudd El Hadj Malick Gakou yéen ngeen bindoon Malick Gakou ngeen dàqu leen El Hadj. conseil constitutionnel ne ko sëñ Malick kaa ñu waxante dëgg xam nga ñun lan lañ la dàqee bi nga dépassé parrainage. waxuñu ci des ba nga dépassé lañ la santoon ci parrainage ce seul dépassement. lii mooy considérant 14. ok ce seul dépassement suffit présent de l'indicatif. waxu ko aurait ne devrait déedéet dafa ni ko ce seul dépassement suffit. à déclarer votre candidature irrecevable. ok ce seul dépassement suffit. ok donc Benno Bokk Yaakaar. lii ñu nekk bokkatul ci élection yi. li ci des yëpp nag naa leen bàyyi ci suñuy liste ñun. ñu ñëw mais nag kenn ci ñoom nag li may wax. droit la conseil constitutionnel la bu kenn ni je crois je pense ndax phrase bii ce seul dépassement suffit. à déclarer votre candidature irrecevable da ngeen ko wax ci droit. ñu waxtaan ci demeewul noonu kon loolu moo dàqoon Malick Gakou en 2000 ba tax bokkul ci élection 2019 ba tax bokkul ci élection yi ci li nga jàpp ah. amul ci li ma jàpp moo nekk ci d'accord léegi dossier Dakar bi nag rejet bi yu jàpp ne Yewwi Askan Wi dafa cuune loolu. du fii mbirum cuune bu dee day am ñoom ñu ëppal benn te yore moyen de l'état loolu sa liste la laaj. sunu liste liñ ci def dafa yor déposé nañ ci loo xamante ni ñëpp xam nañ ni tout le Sénégal benn liste lañ fa dégg moom problème parrainage muy mbirum Dakar benn boo nee cuune da koy def fii def ko problème parité ah problème parité waaw ñun ñu ne comme que may nañ ñu délai problème bi am na ok dépose am na ñu nekkoon ci biir ñu bind désistement daal ni ñoom retiré nañ seen candidature direction des élections daal ni seen désistement bii de nekkul ci code bi waxul dafa illégal de dafa ni nekkul ci code bi. ok ñu ne ko avant le code bu bees bi dañ ni woon kenn mënul désister. kenn mënul démissionner mais code bu bees bi loolu dañ ko cee dindi te buñ ko ci dindee mooy wane ni c'est une abrogation. abrogé nañ du ma désister du ma ñëw parce que tey boo nee liste majoritaire juróom-ñaari nit nga ni kenn du démissionner kenn du désister comme ñoom ni ñuy def ñu dem veille élection Macky Sall jënd ñett ñoo xam ne ñu ngi ci liste bi.
avant élection bi. ñu ne la mënoo leen a changer te ñooñu moom transhumé nañ ba wax la ko. léegi ñun dañuy te mënoo panaché mënoo ñëw ni kii laay voté ci liste du ma voté tour bi. ok liste bi yëpp ngay voté. léegi veille élection bu jëndee nit ñun amuñu droit dindi ko. gis nga problème mu désistement ñoom nee nañ nekkul ci code bi. normalement ce qui n'est pas interdit est permis. ok loolu le principe du lotisme. bañ nañ ko yóbbu nañ ko ci conseil constitutionnel. depuis démb mais question bokkul ak loolu ah. dañ ne la liste n'est pas paritaire à Dakar. mais moom laa lay expliqué. délai bi dama ni la avant bi ñu ko déposé ba pare ba gis ko. ok ñun dugal nañ ñi nga xam ne nee nañ paritaire ñu génne seen tur. ok ñun loolu lañ def nee nañ génne seen tur. xam nekkuñu fi mel ni ñoom di weddee ko miim. dañ ni affaire bi am na problème mais yoon dafa ni ba muy tere désistement ci code bu njëkk ba la. code bu bees bi terewul ko dindi. ñun nee nañ leen dañuy dindi ñoom bañ nañ yóbbu nañ ko conseil constitutionnel qui par ailleurs depuis démb la waroon rendre décision. parce que Sénégalais déjà ñu ngi xaar décision conseil constitutionnel depuis démb la ko waroon def. parce que nag 72